bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala di ko dimmandikoo di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf, di julli ak di salmal ci suñu sang bu tedd ba sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan yàlla sotti xewalam ak yërmandeem ak muccam ci moom, defal ko waa këram ak ay saxaabaam ak képp ko topp njubam ba ilaa yawmi diin. di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu wan ñu dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko, wan ñu ak neen ba ñu xam ne lii mooy ak neen, mu wërsëgal ñu wattandiku ko. di ko ñaan mu sellal suñuy jëf ci biir ak ci biti, dëppale ko ak sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. incha allahu taala ñu fas yéene ñëw ci ak leeral ak di jéem a tontu mbokk mi ñuy wax Mokhtar Sarr ci ab vidéo boo xam ne seetaan nañ ko mu cay wax mbirum al ixtifaal bi mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam, muy li ñuy tuddee gàmmu. mu cay doon jéem a tontu ak docteur Mouhammad Ahmad Lo ak oustaz Omar Sall. incha allahu taala jël nañu ay quelques points yi ñu yaakaar ne bokk na ci gën a am njëriñ, waaye dinañu def nag benn muqaddima, mooy leeral lan mooy bidaa ak lan mooy li ñu tuddee as-sunna at-tarkiya, ngir ne léeg-léeg nit ki bu fekkee ne ràññeewul dëgg-dëgg lan mooy bidaa, ak borom xam-xam yi ñoom bu ñuy wax bidaa ku nekk ci ñoom lan nga jàppee ne yow mooy bidaa, loola léeg-léeg su ko nit ki ràññeewul mun na jur ay njaxas ci ay waxam. bidaa comme ni ko borom xam-xam yi xamle, buñ ko waxee ci loxo mooy al ixtiraau ala xayri misaalin saabiq, mooy nit ki di sos loo xam ne amul misaal mu ko jiitu, moo ko njëkk a def. comme li borom bi subhanahu wa taala di wax ne badiu samawati wal ard, yàlla mooy ki nga xam ne moo fent asamaan ak suuf. naka noonu waxal ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, waxal ne du man maa fent yonentu gi, nekkul ne maa njëkk indi ab risaala, waaye am na ñeneen ñi fi indi woon risaala yu ma jiitu. moo tax bu ñu waxee ci luxa ne fulaan ibtadaa wala ibtadaa fulaanun bidaatan, diw sos na ab bidaa, mooy ibtadaa tariqatan lam yasbiquhu ilayha saabiq, mooy indi na aw yoon woo xam ne kenn jiituwu ko ci. amma bu ñu waxee bidaa ci istilaax nag, borom xam-xam yi dañoo wutee ci bu ñuy taxdiid bidaa wala bu ñuy taxdiid maanaa bidaa ci istilaax. dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañ ko def mu nekk muqaabil ak sunna, nga xam ne ñoom fu ñu waxee bidaa rek dafay jàkkaarloo ak sunna, dañ koy dugal ci biir jaamu yàlla ya, waaye duñ ci boolewaale li ñuy tuddee wasaa'il ak léeg-léeg li ñuy tuddee aadaat yi. mu am ñeneen ñoo xam ne ñoom fu ñu waxee bidaa dañ caa jublu mbooleem lu ñu sos gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag moo xam lu ñu ŋàññi la wala lu ñu sant la. ñi nga xam ne ñoo wax ne bidaa mooy mbooleem lu ñu sos gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo xam lu ñu ŋàññi la wala lu ñu sant la, bokk na ci ñooñu al imaamu Shafii, al Izz ibn Abdissalaam, al Xiraafi ak al Ghazali ibn al Asir ak an Nawawi rahimahumullah. al Izz ibn Abdissalaam bi muy xamle bidaa daf ne hiya fi'lun ma lam ya'had fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. bidaa mooy nit ki jëf-jëf joo xam ne amul woon ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ñoom nag bokk na ca la ñuy tegtaloo mooy wax gi Umar ibn al-Khattab wax ne ni'matil bidaatu haadihi, ndaw bidaa bu baax wala bii bidaa rafet. te wax jooju incha allah dinañ ci ñëw. ñaareelu wax bi mooy ñeneen ñi nga xam ne ñoom bu ñuy xamle bidaa
duñu ko itlaaq lu wutee ak sunna nga xam ne ñoom duñu dugal bidaa, duñ ci dugal moyens yi, duñ ci dugal aada yi, waaye dañ koy jagleel rek jaamu yàlla yi. ñooñu bokk na ci al imaamu Shaatibi ak ibnu Hajar al Asqalaani, ibnu Hajar al Haytami, ibnu Rajab al Hanbali ak cheikhul islam ibnu Taymiya ak ñeneen. cheikhul islam ibnu Taymiya rahimahullah nee na wa qad qararna fi qaa'idati sunnati wal bidaa anna al bidaata fi diin hiya ma lam yashra'ahu llahu wa rasuluhu. nee na saxal nañ ci qaa'ida sunna ak bidaa ne bidaa ci diina de mooy lu yàlla ak yonentum yoonalool. al imaamu Shaatibi rahimahullah mooy itam bi muy xamle bidaa mu ne tariqatun al bidaa tariqatun fi diini muxtaraa tudaahi shar'iyya. mu ne bidaa ci diina de aw yoon lay doon woo xam ne ci biir diina lay doon wu ñu sos. mu ne dafay nidoo nag ak sharia nga xam ne jubluwaayam yi dafay nidoog jubluwaayu sharia yi. ñoom ñi wax loolu nag bokk na ci seeni tegtal yi ñuy tegtaloo mooy borom bi subhaanahu wa taala nee na am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diin ma lam ya'zan bihi llah. ndax dañoo am ay shuraka, ndax dañoo am ñu ñuy bokkaale ak yàlla ñoo xam ne ñoo leen di yoonalal ci diine lu yàlla yoonalul. ndax at-tashri' muy yoonal loolu yàlla subhaanahu wa taala moo ko moom. moo tax jullit ñi fi ñu war a jëlee ak yoonal, fi ñu war a jëlee sharia mooy ci alquran ak ci sunna. bokk na ci la ñuy tegtaloo itam mooy xadiisu jaabir bi nga xam ne imaam muslim génnee na ko. mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan xutba ak kàddum dafay kawe, ay bëtam xonqu, nee na ab meram tar, mu mel ni kuy waar ab armée. waaye bokk na ci biir xadis ba lam ci wax mooy fa inna xayral hadiisi kitaabullah wa xayral hadiyi hadiyu muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuuri muhdasaatuha wa kulla bidaatin dalaala. mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan xutba day wax ne li gën ci wax yi mooy téere bi yàlla bi, li gën ci njub yi mooy njubu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li yées ci mbir yi mooy lu ñu sos, te bépp bidaa ak cànkute la. naka noonu ñëw na ci xadiisu Adbaat ibnu Saariya bu imaamu Tirmisi nettali ak Abdullah ibnu Mas'ud boo xam ne ibnu Maaja génnee na ko. ñoom itam ñu yor maana bii, dañuy bañ a guddal moo tax ñu bañ a indi xadiis yooyu. naka noonu am na ay asaar yoo xam ne itam da ngay gis ne ñoom itam noonu la ñu gisee woon bidaa, ne bidaa mooy loo xam ne dafa jàkkaarloog sunna. bokk na ci asaar yooyu mooy asaru Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne ma ata ala nnaasi aamun illa ahdathu fihi bidaatan wa amaatu fihi sunnatan xata taxyal bidau wa tamuutu sunan. asar boobu at-Tabaraani génnee na ko. Abdullah ibnu Abbas mu ne nit ñi de du am at mu ñëw ci ñoom lu dul ne ñu nga cay sos ay bidaa di ca rey ay sunna. day dem ba bidaa yi ñuy dund, sunna yi di dee. Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu moom itam nee na ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. topp leen te bu leen fent, ndax yéen fegal nañ leen coono fent, jox nañ leen itam lu doy. asar boobu ba tey al imam Tabaraani génnee na ko. kon ci yi nga xam ne aaya bi jiitu ak ahadis yi ak asaar yi dafay tegtale ne kon bidaa rotul ci sharia lu dul ne dañ koo ŋàññi. moo tax al imam ibnu Hajar rahimahullah bi muy wax ci waxu ibnul Asir bi muy wax ne bidaa ñaar la, bu rafet ak bu ñaaw, mu ne loolu de xanaa mooy bu dee ci luga, waaye bidaa ci urfu shar'a moom du nekk lu dul lu ñu ŋàññi. loolu ibnu Hajar mu ngi ko wax ci Fathul Baari. kon li nga xam ne mooy arrajih wallahu a'lam mooy bidaa moom bu ñu ko tuddee ci sharia du nekk lu dul lu wuute ak sunna. day mel ni xamle boobu kon mooy li gën a wér. boobaa nag da ngay gis ne bidaa moom doo ci fekk lenn lu ñu sant, waaye lépp bidaa ci diina moom dañ koy ŋàññi. ñu ñëw nag ci sunna moom li ñuy tuddee as sunna al fi'liya ak tarkiya, rawatina li ñuy tuddee sunna ak tarkiya.
comme ni ñu ko xamee usuli yooni yi bu fekkee ne dañuy wax sunna dañuy wax ne mooy li sax jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wax wala ci jëf wala ñu jëf ci kanamam mu saxal jëfu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag dañ koy def ci ay façon. am na jëf joo xam ne moom la ñuy tuddee afaalul jibiliya mooy jëf joo xam ne jëfu mbindeef la da koo def en tant que ab doom aadama nga xam ne jëfu nature la ci doomu aadama lu mel ni toog ak taxaw lu mel ni sol ab yére loola bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane wut ne lii nañ ko ci rey wala mu dugal ko ci biir diina boobaa jëf jooju day nekk jëfu mbindeef boobaa du war ci xeet wi ñu rey ko ci jëf jooju. mu amaat beneen jëf boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasallam daf koo jagoo moom kese lu mel ni takk gim takk lu ëpp 4 soxna ak yeneen jëf yu mel noonu kon jëf yim jagoo yooya warul ci xeet wi ñu roy ko ci loolu xeet wi dëppoo nañ ci bal sax dafay araam nit ki di takk lu ëpp 4 soxna. mu am jëf yoo xam ne nag dafa jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu cay leeral lislaam jëf jooj nag mooy jëf ji nga xam ne ci lañ koy roy jëf jooj nag borom xam-xam yi dañuy wax ne la muy leeral maanaam la muy leeral moom la roy gi di topp su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëf jooju daf cay leeral loo xam ne farata la roy ko ci day doon farata bu ci leeral loo xam ne mandóob la lu ñu sopp la roy ko ci day doon lu ñu sopp. mu am nag ay jëf yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo bàyyi jëf yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi itam dafay séddalikoo ci ñaari façon moom itam. am na jëf yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo bàyyi te fekk ne amul lu doon tax mu def ko mooy amul lu ko doon woo ci mu def ko amul càkkutéef boo xam ne da ko doon woo ci mu mën a def jëf jooju. loolu bokk na ci mooy lu mel ni dajale gi ñu dajale alquran ndax ci jamono ji mu doon dund amul woon benn càkkutéef bu doon woote ne manes na dajale alquran waaye nag ci jamono abubakarin siddiq radiyallahu anhu ci la gis Umar ibn Khattab gis ne nit ñi mokkal alquran ñi ngi faatu te lii bu yàggee mun naa jur jafe-jafe mu dal di proposer pour ñu dajale alquran kon muqtada bi ci jamono Abubakar la am waaye ci jamono yonent bi alayhi salaatu wa salaam amu doon kon yonent bi dafa bàyyi jëf jooju ngir ne dafa amul lu ko ci woo pour mu def ko. naka noonu am na jëf al imaamu Shaatibi rahimahullah mu ngi wax lu mel noonu mu ne am na jëf yoo xam ne lu mel ni nawaasil yi ñëw ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne jëmmi jëf ji ci boppam sax dafa amul woon ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon kooku moom mënut ci woon a wax ndax jëmmi jëf ji amul. léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam li nga xam ne ay jaamu yàlla la loola moom la ñëwoon di jàngale loola jàngale na ko ba mat waaye nag li nga xam ne ay nawaasil la nga xam ne ay xew-xew la yuy ñëwaat ginnaawam xew-xew yooyu bu ci ñëw bu ne dañ koy gaaral ci maqaasidu sharia yi mooy dañ koy xool ci biir maqaasidu sharia yi ndax sharia dafa am jubluwaay rawatina jubluwaayam yi gën a màgg mooy dafa ñëw pour jëmmalal nit ñi njëriñ pour fegal leen itam dàqal leen ay lor jëñal leen ay lor looloo tax jaamu yàlla moom lépp la cay jëriñ santaane na ko moo tax lum noppi ci jaamu yàlla rek dafa amul njëriñ su amoon njëriñ rek mu santaane ko waaye nag yeneen yi ñëw nga xam ne duñu ay jaamu yàlla waaye ay moyen la yuy ànd ak dundu doomu aadama yi bu ñëwee dañ koy delloo ci maqsidu sharia boobu xool loolu ndax amal na njëriñ nit ñi su ko defee l'islam da koy jël bu gisee ne amalul njëriñ nit ñi daf koy delloo. kon loolu mooy benn façon jëf bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfu ko parce que dafa amul lu doon tax ñu jëf ko wala sax dafa xewul ci kanamam. mu amaat beneen jëf boo xam ne nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf kaa bàyyi ànd ak ne am na lu doon tax mu mën koy def te amul lu ko doon tee itam mu def ko. jëf jooju nag moom la ñuy tuddee as-sunna at-tarkiya lu mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi gi mu bàyyi noddu ci jullik ñaari ayit yi tabaski ak korite amul dara luy tee mu mënoon koy def. naka noonu itam bu fekkee ne noddu mooy woo nit ñi ñu ñëw ci julli gi loola maanaam la tax ñuy noddal yeneen julli yi
su fekkee ne mooy xamle waxtu wi ak woo nit ñi ñu ñëw ci loola mu nga ci tabaski korite ànd ak loolee noddu ci boobaa lay sunna mooy lan mooy bàyyi ca noddu boobaa ku noddu ci tabaski wala korite yow la nga def bidaa la looloo tax jëf yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko bàyyi te fekk amoon na lu tax mu man koy def te amul lu ko doon teye mu def ko jëf jooju lay sunna mooy bàyyi ko lay bidaa mooy def ko moo tax al imaamu Shafii rahimahullah ibnu Hajar mu ngi koy nettali ci Fathul Baari bi nga xamee ne mu ngi leeral waxu Muawiya mooy Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma ak Muawiya radiyallahu anhu bi nga xamee ne Muawiya mu ngi wër kaaba gi fu nekk ci arkaan yi bu demee dal di koy laal Abdullah ibnu Abbas xamal ko na ko lii ngay def de yonent bi alayhi salaatu salaam bu daan wër kaaba gi daawul def nii waaye ñaari rukun yi da daan laal muy xajarul aswad ak rukunul yamaani Abdullah ibnu Abbas wala Muawiya radiyallahu anhu dal dina ko ndax kaaba gi am na luñ ciy gàddaay Abdullah ibnu Abbas na ko laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana am ngeen royukaay bu rafet ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam al imaamu Shafii rahimahullah mu ne waaw naka la nit di wëree kaaba gi ba pare di ko gàddaay kon wër gi muy wër kaaba gi di def na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee mooy wane ne gàddaayu ko mu ne waaye li tax nag laaluñu lépp mu ne walakinna nattabi'u sunnata fi'lan aw tarkan moom imaamu Shafii mu ne waaye dañuy topp sunna ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëf waaye dañuy topp sunna itam ci bàyyi li yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ñu bàyyi ko comme yonent bi dafa bàyyi woon di laal arkaan yëpp ci wër kaaba gi waaye fam doon laal loolu la ñuy jëfee muy sunna lam bàyyi woon ñu bàyyi ko muy sunna moo tax al imaamu Shawkaani rahimahullah moom itam nee na tarkuhu li shay'i ka fi'lihi lahu fi ta'sibihi nee na yonent bi alayhi salatu wasallam bàyyi gim bàyyi jëf nee na dafa mel ni jëf gim ko jëf ci buñ ko cay roy lum jëf dañ ko cay roy waaye lam bàyyi itam dañ ko cay roy al imam ibnu San'aani rahimahullah nee na isa taraka rasul sallallahu alayhi wa sallam shay'an wajaba alayna mutaba'atuhu fihi nee na bu yonent bi alayhi salatu wasallam bàyyee benn jëf day war ci ñun ñi topp ko ca bàyyi ga al imam Qastalaani nee na wa tarkuhu sunnatun kama anna fi'lahu sunnatun nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu bàyyi sunna la comme ni nga xamee ne bu jëfee itam sunna lay doon ibnu Najar al Hanbali mu ne at-ta'assi bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi'luka kama fa'ala li ajli annahu fa'ala wa amma ta'assi fi tarki fa huwa an tatruka ma taraka li ajli annahu taraka nee na roy yonent bi alayhi salatu wasalam ci say jëf yow comme lam jëfoon ngir ne daf koo jëfoon mu ne waaye nga roy ko ci lam bàyyi woon mooy nga bàyyi lam bàyyi woon ngir ne moom daf koo bàyyi moo tax al imam Alaama al Albani rahimahullah mu ne bokk na ci li nga xam ne moom la ñu muqaral ci ñi nga xam ne ñooy def tahqiq ci borom xam-xam yi mooy bépp jaamu yàlla gu ñuy woote te yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoona la mu ne te mosu koo jaamoo yàlla itam ci waxam wala ci jëfam nee na loola képp ku ko jëf da ngaa wute ak sunna mu ne ndax sunna dafay séddalikoo ñaari xaaj sunna jëf ak sunna tarkiya mu ne lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ci ak jaamu yàlla lay sunna mooy nit ki bàyyi ko kon loola moom lañ bëgg jiital ci leeral ne kon lii mooy bidaa waaye lii mooy as-sunna at-tarkiya kon leer na ne bidaa moom fu ko sharia tuddee rek yonent bi alayhi salaam fu mu tuddee bidaa daf kaa ŋàññi leer na ni itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bépp jëf bu mu mënoon a jëf bàyyi ko te jëfu ko lay sunna mooy ñu bàyyi ko ñu ñëw nag incha allah léegi ci xadis bi nga xam ne mbokk mi dana koy tudd te mooy xadisu man sanna fil islaami sunnatan xasana ku yoonal ci lislaam sunna bu rafet li ñuy njëkk wax ci xadis boobu mooy li Ali ibnu Madini rahimahullah waxoon mooy bunt bi su fekkee ne dajale wuñu xadis ya cay wax booba ay njuumteem duñu leeragum albaabu in lam tujma turuquhu lam yatabayin xata'uhu nga xam ne mun ngaa wax lu bari te fekk ne yaa ngi am ay njuumte ci biir parce que da ngaa dajale wu riwaayaat yi wax ca buntu ba
li njëkk ci wax jooju mooy xadis bi dafa am sababul wuruut, dafa am lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, kon dana baax itam ñu xam loolu. moo tax al imaamu Shaatibi ci al i'tisaam day wax ne fa laysa muraadu bil xadisi al istinaanu bi maana al ixtiraa. nee na xadis bi nammuñ ci istinaan boobu mooy sunna boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis bi, nee na nammuñ ci fent mukk. mu ne parce que liñ namm ci loola mooy al amalu bi ma sabata min sunnati nabawiya, mooy jëfee la sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. te mu ne loolu nag li tax nga koy xam mooy ñaari mbir yi. bi ci njëkk mooy jëf ji, wala boog mooy sababul wuruut, mooy lan moo sabab xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko. mooy toog nañ am ay nit ñoo xam ne muy xaw ma mudar, mu nekk nit ñu ñàkk, yonent bi alayhi salatu wasallam gis leen ak seenu ñàkkaay ci yërmandeem ju bari ja salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, xar kanamam dal di soppeeku, mu dal di digale Bilaal mu noddu, mu dal di noddu mu xutba, dal di ñaax nit ñi ñu saraxe. nit ñi commencé di génnee di saraxe di joxe, di génnee di saraxe di joxe, ba ca kanam jenn waaye ci la waa Lansaar dal di jóg dem këram jël fa lu am solo andi. nit ñi commencé ko toppandoo, ñëpp di jóg di dem di jël di andi. yonent bi alayhi salaatu salaam ba nga xamee ne mbir yi ñëw na, mu dal di kontaan, xar kanam ba di leer, mu dal di wax xadis bi, dal di ne ku yoonal wala ku sunnaal ci lislaam sunna bu rafet, kooku nee na am nga ab yool ak yoolu képp koo xam ne jëfee na loola ca ginnaawam, te duñu wàññi ci ab yoolam dara. kon waa ji nga xam ne mooy saxaabi bi la mu def, ndax loola lu sax ci sunna la wala déet? parce que dafa saraxe, te saraxe lu sax la ci sunna, saraxe lu sax la ci sunna. waaye nag dafa jóg dem këram jëli, def ko ci façon boo xam ne amaana su fekkoon ne deful woon noonu nit ñi mënoon nañ koy bañ a def. kon loola dafa fekk lu sax ci sunna, waaye mu def ko ci anam boo xam ne nit ñi dañ ko caa roy, mu dal di cay am tiyaaba jëkko ci ñu roy. loolu benn la. nga xam ne sax ba tey jii nii yow mun ngaa saraxe façon saraxe boo xam ne xamaguñu ku la jiitu ci sarax lu mel noonu, bu la ci nit ñi royee da ngay dugg ci biir xadis bi. naka noonu al imaamu Shaatibi rahimahullah mu ne ñaareel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne ku sunnaal sunna bu rafet. mu ne waaw, lan moo tax ñu bëgg jël sunna dal di koy yen ci fent? mu ne parce que mbir mi mu rafet ak mu ñaaw duñu ko xam lool ci sharia lañ koy xamee. mu ne li anna tahsina wa taqbiha muxtasun bi shar'i, ndax rafetal ak ñaawal loolu sharia moo ko jagoo, kenn du ci dugal xel. kon nit ki du mën a ñëw sos am mbiram ba pare rafetlu ko moom ci xelum boppam. olof day wax xel bu doon jaay day lambu, ndax ku nekk sam xelum bopp doy na la. kon yàlla subhanahu wa ta'ala dafa yónni yonent bi alayhi salatu wasallam wàccee ci moom alquran ak sunna ngir mu jàngal ñu ni ñuy jaamoo yàlla. kon nag lu ñuy rafetlu ci la ñuy jaamoo yàlla du ñun ñoo koy rafetlu ci suñum xel, mais dañ koy jox sharia mu rafetlu ko. su fekkee sharia lam rafetlu loolu moo rafet, lum ñaawlu loolu mooy ñaaw. te sharia nag moom bu fekkee ne ci xeeti sunna ya muy rafetlu moom rafetlu na ko ba pare, amatul beneen sunna bu mën a ñëw boo xam ne gannaaw bu yonent bi alayhi salaam faatoo ñu naan bii rafet na, ndax ka doon rafetlu rafetal na ba pare. moo tax al imam al qurtubi muy abul abbas bi taalif al mufhim lima ashkala min talxiis kitaabi muslim, bokkut ak borom tafsir, dafay wax ne bi muy wax jëfu saxaaba yi ak seenu mbaax, mu ne ñoom de faalu jamia sunan, mbooleem sunna yi jëfee nañ ko, mbooleem sunna yi saxaaba yi jëfee nañ ko. kon seen ginnaaw moom sunna amatul, li am rek mooy jëfee sunna bu fi amoon wala mu dee nga dekkal ko. loolu nag dana leer ci beneen xadis buy ñëw di ko wane. kon mu teg ci moom imaamul Qurtubi boobu bi nga xamee ne mu ngi sarxa xadis bi di man sanna fil islaami sunnatan xasana, mu ne ay man faala fi'lal jamila, ki nga xam ne moo jëf-jëf ju baax. naka noonu man sannata sunnatan sayyi'a, mu ne ki jëf ju bon man faala fi'lal qabiha. waaye naka noonu xadis bi dafa am beneen xadis boo xam ne moo ko gën a leeral, muy xadisu ibnu maaja.
xadisu ibnu maaja lan la wax daf ne man ahya sunnatan min sunnati qad umitat ba'di koo xam ne dafa dundal ab sunna ci sama sunna boo xam ne rayoon nañ ko sama ginnaaw. kon xadis boobu dafa gën a leeral bii. waaye ba muy wax man sanna sunnatan sayyi'a ca xadisu ibnu maaja moom waxul loola daf ne man ibtadaa bidaatan dalaala koo xam ne dafa sos ab bidaab cànkute. kon defe naa ne bu fekkee ne dajale nga wax yooyu yëpp di nga xam ne kon xadis boobu amul benn ishkaal buñ mën a sukkandiku pour man cay sos bidaa ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne bépp bidaa ak cànkute. mu des nag beneen bi mooy waxu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bi mu wax ne ni'matil bidaatu haadihi. léegi li ci njëkk ci loolu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu waxee benn wax su fekkee ne am na keneen ku wax leneen boobaa dañuy fexe jéem a jël waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala dañuy jéem a jël waxu koka wax ngir jéem koy dëppale ak waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye du ne waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñuy jéem a dëppale waxu koka déedéet. yonent bi alayhi salaatu wasalaam su waxee ne bépp bidaa ak cànkute la bidaa lépp sànkute la mu am keneen ku wax ne bidaa bu rafete gi nii léegi li ñuy xool pour naka la ñuy dëppalee waxam ak waxu yonent bi alayhi salaam mooy dañuy xool moom la muy wax bidaa lan la. su fekkee ne moom la muy wax bidaa la ci diine boobaa dañ koy delloo ay waxam dañ koy wax na ko bidaa boobu rafetul ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bidaa bu rafet amul. moo tax Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah day wax ne yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne yàlla daf koo jox jawaami'ul kalim muy kàddu goo xam ne day gàtt waaye làmboo lu baree bari nee na moom mu ñëw xamal ñu nañu li yées ci mbir yi mooy lu ñu sos xamal ñu nañu bépp bidaa ak cànkute la loolu nekk nas bu jógee ci moom mu ne du dagan ci kenn nag muy jéem a puus loolu ci di jéem a wax ne am na bidaa bu rafet. mu ne ndax loolu dafa mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne bidaa bépp bidaa ab cànkute la yow nga ne déedéet laysat kullu bidaatin dalaala nekkul ni bépp bidaa ab cànkute la. mu ne loolu de soo ko tuddee ta'wil itam wuutee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam la gën a niroo ci ak ta'wil. léegi nag kon jëf ji nga xam ne Umar ibn al-Khattab wax na ko dal di ne ni'matil bidaatu haadihi dañuy xool aslu jëf ji muy julli tarawih ci weeru koor ànd ak imam maanaam naafila weeru koor ak mbooloo ndax loolu sax na ci sunna wala déet. defe naa ne bëri na luy tegtale ne lu sax ci sunna la bokk na ci la koy tegtale rek mooy xadisu abi Dharr nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa julleendoo ak ñun jiite ñu bi weeru koor yu desee juróom-ñaari fan nee na mu jullee ñun ba weeru koor ba guddi gi ñetteelu xaaj bu njëkk bi dem mu dal di arrêté. nee na ci ëllëg sa ñëwul ba mu desee juróomi fan mu ñëwaat julleendoo ak ñun ba xaaju guddi gi xaaj mu dal di bàyyi arrêté. nee na ñu ne ko boo ñu yeggali loon guddi gi de dina baax. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne ànd naag imaam mu julleendoo moom ba imaam pare mel na ni julli na guddi gi lépp mel ni def na xiyaamu layli guddi gi lépp. kon xadis boobu day saxal carrément ne danañu julli tarawih ànd ko imaam. waaye naka noonu xadisu abi Hurayra boo xam ne ibnu Nasr génnee na ko ci xiyaamu layli mu ne Abu Hurayra mu ne yonent bi alayhi salaam dafa ñëw ci jàkk ji fekk am mbooloo ci naaxiye ci jàkk ji ñuy naafila Ubay ibn Ka'b di leen jiite. mu ne lii lan la ñu ne ko ñii de mooy ñi nga xam ne mënuñoo jàng alquran dañuy ñëw Ubay di leen jiite. mu ne lii de rafet na wala jub na comme kii net li hadis bi ñaari baat yooyu la utilisé benn ci ñaari rafet na wala jub na. hadis boobu imam Albani nee na am na ay mutaabaat ak ay shawahid itam. naka noonu am na hadis sunu yaay Aïcha bi nga xam ne mooy bi gën a fës muy ne sunu yaay Aïcha di wax ne jullit ñi niñ daan naafilaa ci weeru koor mooy dañ daan nekk ci am mbooloo maanaam day am mbooloo moo xam ne dañuy ñëw di naafila ak ku leen jiite nga xam ne juróomi nit dañuy taxaw fële am ku leen jiite am yeneen ñeent nit ñu taxaw fële am ku leen jiite nga xam ne ay groupe yu ndaw lañ doon def
léeg-léeg sax kenn taxaw fële moom du julli moom kese. mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag dal di am benn bis muy julli ñi dal di koy gis dal di ñëw ànd ak moom. ci ëllëg sa muy julliwaat nit ña gën a bari ndax ñooñu bañ demee dañ koo nettali ba nga xamee ne def na ko ca ñeenteelu fan ba nit ña bari lool génnul. ba mu xëyee mu ne leen gis naa li ngeen def démb waaye dara teewul moon a génn lu dul ne damay ragal ñu farataan ko ci yéen. waaw léegi yonent bi alayhi salaatu salaam kon mbir mi sax na waaye nag li tax mu arrêté ko mooy lan day ragal farata. ci jamonoy Abubakar Siddiq radiyallahu anhu moom ñëwaatu ci maanaam ñëwul pour dajale nit ñi ñu def menn mbooloo di julli. al imaamu Turtuusi nee na amaana xatuk ak waxtuum moo ko waraloon wala mu jàppoon ne bàyyi ko noonu mooy li gën. ci jamonoy Umar ibnul Xattaab nag bi nga xamee ne gis na nit ñi séddali ko def ay groupe yooyu ci jàkk ji di julli mu ne lii daal bu ñu leen boole woon jenn imaam mu boole leen jiite ñoom ñëpp loolu moo doon gën a baax. Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu dal di def loolu. bi nga xamee ne def na loolu nag ñëw fekk leen ñuy julli mu gis leen mu dal di wax waxam jooju ne ni'matil bidaatu haadihi bidaa bu baax ngi nii. léegi kon Umar ibnul Xattaab bu fekkee ne jëmmi julli ci weeru koor ànd koog mbooloo taraawix ci weeru koor ànd koog mbooloo moom lay wax loola moom du bidaa loola sax na. kon lan la Omar di wax bidaa balaa loolu dégg naa mbokk mi nee na Omar la muy wax bidaa mooy yokk gi mu yokk limu rakkaa yi. yonent bi alayhi salaam daf doon julli fukki rakkaa ak benn nee na Omar julli ñaar fukk julli gëm julli ñaar fukk moom la tuddee bidaa. loola moom dama koy laaj ban boroom xam-xam moo yaxal ne julli lu ëpp fukki rakkaa ak benn ci weeru koor ak budul weeru koor bidaa la. loola kan ban boroom xam-xam moo ko yaxal ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa tinki julli guddi tënkul ko daf koo tinki. salaatul layli masna julli guddi ñaar la fa isa xashiya ahadukum an yanaama falyutiri qadra ma qad sala aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam mu ne julli guddi ñaari raaka la su kenn ci yéen demee ba ragal ne dina nelaw na 8 heures te la mu julli woon dal di tëdd nelaw. kon wax gi mu wax ne Umar ibn Khattab li tax mu wax ne lii bidaa la mooy dolli gam ca dolli lu ëpp fukki raaka ak benn loolu lay wax. loolu moom maa ngi koy laaj kan moo wax loolu ci borom xam-xam yi. léegi nag waxi Umar ibn Khattab gi bidaa lugawi la loolu gis naa mu cay wax ñi koy wax naan nañu honnête ak yooyu waaye ma koy wax na ko wax jooju dañ ñi ko wax bëri na. bokk na ci ñooñu mooy Ibnu Hajar mi nga xam ne dégg naa ci biir waxam muy wane ngand gum nekk ngand ba lum def sax waroon naa doy ba ñëpp ànd ci. loolu moom xam naa du dalil ci sariya moom nit nekk na ngand rek ba lu mu wax ñëpp war nañ ca ànd. waaye sax balaa loolu ñu koy xamal ne ko Ibnu Hajar de pourtant dafa bokk ci ñi nga xam ne nanguwuñ ne danañu gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaqazatan la manaaman. ma koy laaj nag moom mbokk mi ndax moom ànd naa Ibnu Hajar ci loolu wala déet. waaye Ibnu Hajar bokk na ci ñi wax ne bidaa bu rafet amul ci biir sariya nee na bidaa bu rafet ci luxa la am. kon loolu da ngay xam ne kon moom yenn waxu Omar ji ci ne ci luxa la. bokk na ba tey ci ñu wax loolu mooy Ibnu Rajab al-Hanbali nee na wa amma ma waqaa fi kalaami salaf min istihsaani ba'di al-bid'i fa innama dhalika fi al-bid'i al-lughawiyya la shar'iyya nee na li nga xam ne tàbbi na am na ci waxu salaf ci rafetlu yenn ci ay bidaa loola bidaa lugha la waaye du bidaa sharia mu ne fa min dhalika qawlu Umar radiyallahu anhu lama jama'a an-naasa fi qiyaami ramadan ala imamin wahidin fi lmasjidi wa xaraja waraahum yusalluuna kazalika fa qaala ni'matil bidaatu haadihi nee na bi mu dajalee moom Omar nit ñi ca julli qiyaamu weeru koor mu dajale leen ci jenn imaam nee na ca biir jàkka ja mu génn gis leen ñuy julli mu ne ni'matil bidaatu haadihi. moom Ibnu Rajab mu ne ba tey nettali nañ ne Omar dafa wax ne in kaanat haadihi bidaatun fa ni'matil bidaa lii de bu fekkee bidaa la bidaa bu rafet la. ba tey nettali nañ moom Ibnu Rajab mu ne nettali nañ jëlee ci Ubay ibnu Kaabu ne daf ne Omar lii nga def nii de amul woon Omar na ko xam naa loolu de waaye nag lu rafet la. kon bokk na ci ñi wax ne bidaa loolu Omar wax bidaa luga la mooy Ibnu Rajab al-Hanbali ci Jaami' al-Ulum wal Hikam.
naka noonu as-San'aani wax na lu mel noonu ca subul salaam moom itam. al imaamu Shaatibi ci al-i'tisaam mu ne innama sammaaha bid'atan bi i'tibaari zaahiril xaal min haythu tarakaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne Omar de dafa tuddee mbir mi bidaa ci zaahirul xaal bi mooy feeñuwaay bi mbir mi am nii loolu la tuddee bidaa ndax bidaa ci loo xam mooy def loo xam ne yaa ko njëkk a def dajale jullit ñëpp ñu àndandoo ci benn imaam mu leen di jiite loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon. waaye nag jëmmi julli weeru koor naafila weeru koor ànd ak mbooloo di ko def moom amoon na fi arrêté woon na ko itam li tax mu arrêté ko mooy ragal farat kon nag dajale waa leen ñoom ñëpp ak zahirul xaal boobu am loolu Omar moo ko def. imaamu Shaatibi mu ne loolu moo tax Omar tuddee loola bidaa waaye amma ci diina moom bidaa bu def